dal na jàmm saakuy soble daanaka bëri na yéen kaay yu ko xëy fësal seenu xët li ko waral moo di barki démb ca Touba am nañu demoon ba koy jaaye kilo 1000 francs maanaam saakub soble fukki junni Le Soleil national ne direction du commerce intérieur jël na ci dogal ba noppi dalal xelu askan wi ne ñaar fukki junni tonni soble dina dugg ci marché bi su ko defee soble dootul manqué li xewoon ca Touba moom ña ko doon def dootuñu ko dolli L'As Quotidien gaa yi kay dañoo ëppal kilo ñaat téeméer lañ doon jaayee saaku bi fukki junni Tribune yéen kaay ne moo taxit teg nañ leen ci yoon ndax nag ñi ko doon def yépp dañoo nangu seen soble doon ko jaayee liy yoon muy kilo téeméer ak ñaar fukk di 600 francs Direct News ne ay tonni ton la ci gaa yi nangoo Walf Quotidien ne soble si daal war nañ cee gaaw wax gouvernement bu yees bi war a taxawit war nañ cee gaaw wax Rewmi Quotidien ne tey jii dinañ ko waxtaane ca palais de la république lii tax yéen kaay bi gis ne tey ca palais ba ndëpp moo fay am ndax nag njiitu réew mi di président Macky Sall waa coalition Benno Bokk Yaakaar yépp la fa woolu foofee itam fa la nar a xalaate kan mooy jiite pencum ndawi réew mi di assemblée nationale ak lan moo war a nekk tax observateur ne njiitu réew mi premier ministre bi président Macky Sall war a tànn daal ndaw la war a doon ndaw loo xam ne waaye itam dina nekk xeexkat bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war ko gëm moo di ne ab candidature am ci élection présidentielle yu atum 2024 président Macky Sall xelam ma nga cay nekk ba léegi tey ci ngoon itam dina dalal waa Benno Bokk Yaakaar ca palais ba bés bi le jour ba fii Aminata Touré di Mimi moo gën a jege ngir nekk présidente assemblée nationale enquête yéene kaay ne Macky Sall kay fi mu toll ci calcul la toll ak tombal boppam tomb yoo xam ne moo koy teg ci yoon ba atum 2024 waaye itam ay député ci assemblée nationale ban taxawaay lanu nar a am taxawaayu député dëgg la Thierno Bocoum di wax ci Vox Populi moom mi bokk ci aar Sénégal ne assemblée nationale leneen la te it ku fa nekk ndongal askan wi nga war a nekk Thierno Bocoum wax na itam waa Vox Populi li ko naqari sos ak kàcc yi nga xam ne si yëkkati nañ ko tegoon ko ci seenub der Walf Quotidien assemblée nationale daal la fi président Macky Sall ci Ousmane Sonko ci ñoom ci kenn ci ñoom kenn ci di Ousmane Sonko Le Quotidien nee na dafa njortu ne coow li doxoon digganteem ak Adji Sarr mën naa gàkkalub candidature am ci élection présidentielle yu atum 2024 moo tax mu jëlu ci naan ay militant ak ñëpp ñi ànd ak moom nañu wàcc te foofu te toog déglu ko Sud Quotidien présidentielle yu atum 2024 tey ñu ñoom ci kenn ci ñoom kenn ci di Ousmane Sonko Le Quotidien nee na dafa njortu ne coow li doxoon digganteem ak Adji Sarr mën naa gàkkalub candidature am ci élection présidentielle yu atum 2024 yoon Mame Diarra Fam ci lii Quotidien ne lii yoon te fas yéene koo def ñoom waa coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal moo di ba atum 2022 bii di fàtt ci tali bi bari na ba jéggi dayoo Libération yéene kaay ne démb rek moo ci mujj ñaari bus ñoo mbëkkante ca diggante Koungheul ak Kaffrine juróomi doomu aadama ñàkk ci seen bakkan juróom-ñaar fukk ak ñett jële ci ay gaañu-gaañu Vox Populi ne ci ñooñu kay am na ci juróom yoo xam ne seeni gaañu-gaañu jéggi na dayoo te lépp nag njuumte ci kaw tali bi gannaaw dogalub sunu borom moo koy andi dogalub sunu borom itam moo wàcc taw yu bari ci réewum Sénégal rawatina ci Ndakaaru taw yooyee tax ba Ndakaaru daanaka fépp taa lii tax journal L'Info xëy dalal directeur général bu ONAS Ababacar Mbaye ci biir yéenekaay bi ne ndoxi taw yi ñoo ngi def seen kéemtulaay kàttan ngir lépp jóge fi waaye nag ba fii li ko tagga témbeel bokk na ci canal yoo xam ne bu ñii di defar ñii di yàq bëri na ci yu fat ndax daanaka lu nekk lañ fay dugal